الحمد لله مصرف الأحوال ومدبر الأمور الحي القيوم الباقي على مر العصور وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك العظيم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا بقي ñi ngi sant borom bi nga xamantene ni ne moy soppi mbir yi mom nga xamantene ni ne moy saytu mbir yi mom mi dundu te taxaw ci lepp lu meuna doon mom fi dess ak lu jamono romb romb ñi sédana amul benn bur bu ñuy jaamu ci deug mu dul borom bi subhanahu wa ta'ala mom dong lañuy jaamu duñ ko bokkale ak dara moy borom nguur gu reey gi ñuy sédana muhammad sallallahu alaihi wasallam jaamam la ndawam la moy ki biigale di xuppe moy lampe bu leer bi ñuy julli di salmal ci mom ci muhammad sallallahu alaihi wasallam ak ci wa karam ak ci sahaba yi ak kep ko top ci rafetal bakaro bisu bench gannaaw loli maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragali yàlla ak topp yàlla muy sax ci ndigal bàyyi tere yàlla wax ci alquran ne yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla te ngeen di wax wax ju jub gannaaw loolu mbokk yi nañ xam ne lépp lu ne am na commencement am na jeexintal sunu at mii nag mel na ne ak jeexintalam mi ngi sunu at mii mi ngi ci cat li desu ci lu dul ay fan yu néew te dana dikk ba karaga yowmal qiyamati di seede sunuy jëf ñaata weer ñoo jàll te bàyyiwuñ ci xel ñaata at ñoo jàll te sunuy jëf ñi ngi ko bind ci téere taggu leen seen at mii ci jëf ju baax ci ay yiw seen ko defee de amaana da ngeen gagné ci seen borom ngëneel yu rëy ak jublu ci moom gunge leen seen at mii ci gën jaa rafet ci gunge da ngeen xam ne dana ñëw ba keroog yowmal qiyamati di leen seede koo xamantene ni ne ay jëfam sell na kookee de gagné na ci jàmm ak salaam kon nag taj leen seen at mii ci tub gu sell wala takunu kalladina nasu llaha fa ansahum anfusahum ulaika hum alfasiqun yàlla nee na yéen jullin ñi bu leen mel na ñi nga xamantene nii ne dañuy bàyyi jooxe àqi borom bi subhanahu wa taala suñ ko defee day yàlla dana leen fàtteloo seen bopp bàyyi leen ak seen bopp sànq leen ñooñee ñooy ñu génn topp ñooy kàccoor yi ñoom de fàtte nañu dajeeg borom bi subhanahu wa taala yàlla fàttalee leen seen bopp ñu sànq ñu sàggan ci seen bopp ba loolu suub leen ci safaraw mooy yàlla ñu perte aduna ak alaxira waru leen yàlla na leen yàlla yëram ci romb gi nga xamantene ni ne weer yi ñu ngi koy romb ak bis yi waru leen ci seenu jeex te ngeen xam ne ci seenu jeex ci la seenu dund di jeexe waru leen ci ñi nga xamantene ni ne jóge nañ fi di ay yaay di ay bàyyi di ay mbokk
di ay soxna di ay dom di ay soppe di ay xarit ki texé moy ki nga xamantene ni na jappé na lolé muy ak war ci mom ki texé moy ki jappé jamono muy lokay faréné ci banéxu bakanam yalla wax ci alquran né اولا يرون انهم يفتنون في كل عام مره او مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون يالا نينا نافق نيوم دي خنا غيسن ني يالا دانا لين ناتو سي بكور يالا دانا لين ناتو سي اك يو نقاري يالا دانا لين ناتو سي فينال ليغا خامتاني موم لا نيو نيب سي اك نافق ci at mu ne benn yoon wala ñaar yoon top ñoom duñu tuup dellu waat ci seen borom ci seen kéefér googi ñu nekk ak seen nafiq googi te itam duñu waaru ci li nga xamantene ne moom lañu teg seen bët ci laaye borom bi subhanahu wa ta'ala mbokk yi nañu jël histoire yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam muy sunu royu waay ci djublu ci top borom bi subhanahu wa ta'ala ci djublu ci selalal borom bi subhanahu wa ta'ala yonante bi sallallahu alayhi wasallam dana taxaw guddu di julli be ay tankam di newi bu ko sunu yaay aisha ne lu tangay def li te yow yalla jegal sa bakkar yu ñëk ak yu mujjii munako xana duma nek jam buy sant boromam subhanahu wa ta'ala ana kan ci ñun mo am engagement bi ana kan ci ñun mo am xelum farayna aw lamiñam ba du ci wax luddul non ana kan ci ñun mo am xelum a farayna aw lamiñam ba du ci wax waxi mbosor du ci jew du ci rambaaj mbokk yi nañu ngoy ci top borom bi subhanahu wa ta'ala ci selalal ko jaamu gi ngir mom dong nañu regla kano ko ne ci ñun na regla bopam bala ñukoy regle bala bi sub regla ba na kene ko na taxaw ak bopam ben heure laaj ko laaji ana num def ak wattu ak borom bi subhanahu wa ta'ala ana num def ak top ndigalal borom bi subhanahu wa ta'ala ana num def ak top sunna yonnate bi sallallahu alayhi wa sallam ana num def ak joxe ak jami yoy sa bu koy tontu na ci and ak deug na ci and ak matal na ci and ak jikko ju rafet warna ci ñun ñu régler suñu bop ci fan yi ndaxte ay étape la yo xamantene ne na dag nañu ko jéggi nañu ko jëm ci al-akhirah tabis bu jall bu ne mi ngi ñuy soril aduna du ñu jégal al-akhirah texañel na jam bo xamantene ni na mang na adundam jëf lepp lo xamantene na ko jégal borom bi subhanahu wa ta'ala mu def yittey aduna muy top borom bi subhanahu wa ta'ala kon mbokk yi nañu taggu sunu at mi ci tuggu sel nañu téru sunu at mi ñu jëm ci jëf ju baax jëf ju sel ngir yalla dong nañ xamne adi demaka dik lolé sens bu magla ñal ko xamantene ni na bëgg na waru wala ku bëgg sant borom bi subhanahu wa ta'ala yalla mi ngi wax ci alquran ne wa huwal ladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara wa arada shukura yalla de moy ki nga xamantene ni ne mo def guddeg beccëk ñuy wutante lolou nak da ko def ngir ñi nga xamantene ni ne bëgg nañu fatali bëgg nañu waru ci loli bëgg nañu gëm ki nga xamantene ni ne moy doxal loli wala ñu na ma sant borom bi subhanahu wa ta'ala ci xewal yim ñu defal barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum ma fi min al ayati wa dhikril hakim أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم
الحمد لله رب العالمين ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ñi ngi sant borom bi nga xamantene ni moy borom bi ndef yépp ñi sédena amul benn bur bu ñuy jaamu ci dëgg budul borom bi subhanahu wa ta'ala mom mi mengo ñu bax ñi ñu julli de salmal ci sunu yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci sahabam ak ci wa karam ak képp ko top ci rafetal bakaro bi su penc gannaaw loolu mbokk julleen ñi solo nañu ci imam muslim ci téréem bu wér boobi mu jële ci abi hurayrata radiallahu anhu mu ne yonente bi salaai sallam nee na koor ga ca gën gannaa weeru koor mooy woor weeru yàlla wi ñuy tudde muharram muy weeru tam xarit mu ne julli ga ca gën gannaaw julli farata mooy julli guddi mbokk yi nañ xam ne yàlla defal nanu ci bépp at mujj ba di wenn weer ci weer wi ñuy war yi ñu warmaal def na ubbi ga itam ci wenn weer ci weer yi ñu warmaal weer yi ñu warmaal ñeenti weer la muy diggu tabaski ak tabaski ak tam xarit ak rajab muy ay barab yoo xamantene ne nañ jaam bi da ko war a màng ci tuub ak defar ay mbiram ak dolliku ci aw yiw nañu yóbbalu yan mbokk yi ci jëf ju baax bu ñu àdduna mii di àdduna mii nga xamante ne kër guy jeex la bu ñu wor nañu xam ne ñun dañ fiy jóge ci bu jege dañuy teqale ko àdduna ji ki mus ci ñun mooy ki nga xamantene nii ne dafay regle boppam ci àdduna ji du ko jàppe kër waaye da koy jàppe këru liggéeyukaay waaye li yitteem te yitteem mooy jëfal la ca gannaaw dee muy alaxira waaye ki lott ci ñun mooy ki nga xamantene nii ne dafay topp bànneexam ba pare di mébét ci yàlla ay mébét nañ xam ne ñeetaane nekkul ci gudd fan waaye ñeetaane mi ngi ci ki nga xamante ne nii ne dafa wéyal ak dundam lépp ci topp borom bi subhanahu wa ta'ala ki gën ci nit ñi mooy ki nga xamante ne nii ne gudd na fan ay jëfam baax waaye ki yées ci ñun ki yées ci nit ñi mooy ki gudd fan te ay jëfam ñaaw kon war nañoo teeru sunu fan yii ak sunu weer yi ak sunu at yi ci topp borom bi subhanahu wa ta'ala ak sant ko ak rafetal sunu jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala ak regle sunu bopp ak defar li nga xamante ne ni ne yàq nan ko ci sunuy jëf dañuy bàyyi xel yàlla ci li nga xamante ne ni ne dénk nanu ko ci ay soxna ak i doom yu góor ak yu jigéen nañ xam ne àdduna mii du jag mukk lu dul ne dañoo ngànnaayoo diine dañoo tënku ci diine duñu am teraanga duñu am ak yëkkatiku lu dul ne dañoo toroflul borom bi subhanahu wa ta'ala sunu jàmm du mën a sax sunu féexte du mën a sax lu dul ne dañoo topp yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àdduna munta continuer di neex ànd ak mooy yàlla ànd ak wàcc yoon nañ xam ne loolu de ak këpputal dong lay doon la cay topp moo ko mooy ak alkane kon nañu julli tësalmal ci gën ji mbindeef muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme nañu ko sunu borom digalee yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahuma salli wa sallim barik ala nabiyika محمد صاحب الوجه الانوار ورد اللهم عن خلفاء الاربعه ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابه اجمعين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين
اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرت ولا هما الا فرجت ولا مريضا الا شفيت ولا مبتلا الا عافيت ولا كربا الا نفذت ولا دينا الا قضيت ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره هي لك رضا ولنا فيها صلاح الا اعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وإلى صلاتكم يرحمكم الله.